أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk académie tasawuf ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax di jéggalu ci yeex dugal darsu tay bi mu aju ci xikamu ibnu ataillahi sakandari. tey nag ñu tolloon ci xikma ji nga xam ne ñu ngi ko dooroon ca samedi jëlee weesu mu aju ci alxikmatul xaadiyata achara maanaam xikma fukkeel bi ak benn ci téere bi. muy xikma ju am solo comme niñ ko waxe woon ca bële jàll waxoon ne mooy xikma ji nga xam ne daanaka ndaw ñëpp ak mag ñi tamit ak képp koo xam ne fas yéene nga woote ci yoonu yàlla wala fas yéene nga jouer sa rôle bu matamat ci li nga xam ne moom mooy société bi war nga ko xam waaye war nga ko dund tamit ndax loolu mooy mën a permettre sa liggéey ci mbir yi mu nekk loo xam ne lu réussir la lu jàll la tamit. muy xikma ji nga xam ne ibnu ataillahi ma ngay wax ne idfin wujudaka fi ardil xumuul. waaw sa bopp faw nga suul sa bopp. waaw soo bëggee jariñ faw nga mel ne am meññeent wala dugub wala mboq wala doomu gerte faw nga suul sa bopp ci àllub wala ci suufas réer maanaam ñu ñàkk laa xam. waaw bul tëb rek ñu xam la waaye fexeel ba suul sa bopp ci biir. waaw régler sa bopp foofa ba ñor nga door a jebbi nag génn pour mën a jariñ nit ñi waaye mënoo tàmbale ci bëgg a jariñ ci saa si te fekk yow suuloo sa bopp ba ñor ba jebbi. fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu nitaajuhu. mu ne lépp loo xam ne dafa saxee ci kaw dafa tëb rek daati feeñ ci kaw noonu daati sax ci saasi te fekkul ñu suul ko ci suuf mu am fab diir door a jebbi door a ñor door a focc door a génn ci biir bay focc bay yéeg ca kaw su ko defee jariñoo ga dana xaw a jafe. loolu nag nit ki nga xam ne dafay woote ci moom la gën a jege maanaam ki nga xam ne dafa bëgg a jariñ xeet wi moom dafa war a defaru ba pare. li mbëri di wax day dellu ci cumbukaay la loolu moom moo ciy am. dafay nekk defar boppam nag entraînement boobu nga xam ne da koy def ci biir loolu mi ngi koy def fu ko kenn xamul. lijjanti fa boppam foofu ba wér ba jag ba defaru ba la mu laaj ci ay mbir yi waajtaay yépp mu def ko ba noppi. loola nag su heuram jotee nag ci lay génn nag su ko defee nit ñi tàmbali koo xam mu tàmbali di woote ak tàmbali di gindiwaate ak tàmbali di kii waaye du tëb rek taxaw ci kaw masrax bi pour maanaam defar mbir mi faaw mu waajal boppam. loolu la xikma jooju doon jariñ te am na njariñ lool ndax bari na ñu nekk ci ëtt bi di wax di kii te fekk waajal googu dañ ko tëb defuñu ko. comme defuñu ko nag seen liñ bëgg a jàllale du mën a jàll. ñoom ñooy jékki-jékki nekk ci kii bi di waaraate jékki-jékki daal di def ab tooxi doon a gu rëy ñu naan diw moom xanaa du moo fi nekkoon doon def nangam te fekk moom dafa jagagul woon ci gannaaw moom moo tax loolu ñu bare ci sama maas gi loolu dana leen faral di dal. xikma jooju nag suñu laajee wala boog kenn ci ñun dana laaj ne ibnu ataillah lii mu wax nii fan la ko war a jëlee ndax faawu mu jëlee ko ci alquran wala sunna wala waxu mag ñu baax ñi sinon rek day nekk wax yoo xam ne daanaka cim xeer rek la tegu. loolu nag tontu li mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci doxalinam ni mu dundee moom yonent bi ak ni ko yàlla màggalee maanaam mu nekk ca ndaw màggee ca. ci loolu la ibnu ataillah settee li nga xam ne mooy xikmaam ji ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis yu wér a wér yàlla subhanahu wa taala bëggloo na ko alxala xubbiba ilayhi alxala. waaw bëggloo nañ ko ak wéet mu daan dem fu ñuy wax xaaru xiraa daan fa nekk moom kese ay guddi yu mat sëkk yu bari
di fa nekk di xalaat ci boppam foofu jaamu yàlla amu fa woon amul rakka amul yu bare bare yu muy def amul alxuraan ju muy jàng foofu waaye foofu dafa war a wéet pour régler boppam moom jëmmi boppam moom mooy kan la sëy Abbas di wax ne xippil te xool ci xol ba xam yow yaay kan filee di fan lii moo di lan te bañ di sën loolu nit ki du ko defee ci bitti mi ngi koy defee moom kese ak boppam ah loolu nag yonente sasum loolu lay régler nag ci xaaru xiraa boobu moom kese foofu loolu nañu tudde al amalu tasisi maanaam li nga xam ne mooy fondement mbir yi pour jóg woote gi dafa am fondement bu koy jiitu fondement boobu nag mooy nit ki nag def retour arrière toog mook boppam kese mu régler foofu boppam am na bare lu mu yaree boppam lu muy defar door a génn ci bitti suñu xoolee xikma ji tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu indi ko foofu wala moom yàlla bëggloo ko barab boobu mu dem fa yàlla may ñu bare ñu dem ba visiter foofa maanaam kawe lool la def ba pare naqaree yéeg lool am jafe-jafe pour àgg ca lool waaye boo ca àggee nag da ngay tiim lépp luy màkk ak lu ko wër léegi su ko defee nit ki foofu mu toog ca kaw a kaw di xalaat ci boppam ak société bii mu nar a dund loolu rek liggéey bu rëy la day tax bu wàccee ba ci société bi mën a xam lan lay def day fekk mu jekk ba pare doora num tuddati waaye yemul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kese waaye salafu saalih ci boppam la ko dalee ci saxaaba yi ak taabiin yi doo ci gis kenn koo xam ne noonu la màggee maanaam dafa jékki-jékki ne daa tëb mbir yëpp daa ti ñëw nekk koy woote te fekk ne moom waajalul boppam ci biir ba noppi waaw xaanun boobu Ibn Ataa'illah teg nag kon kenn jéggiwu ko ci mag ñi waaw ñëpp ca lañ jaar kon ba ci jamono ji kon kuy woote tamit ci yoon woowu nga war a jaar yàlla ci yàlla jaarale ñun ñëpp insha allah kon jullit bi dafa war a xool moom nit ki dafa war a xool ne moom de pour mu génn dem ci société bi pour mën a joxe rôlam ci woote ci yoonu yàlla ñetti mbir war na balaa muy dem balaa muy jóg balaa ko kenn xam ñetti mbir war na la ca jiitu mooy xam-xam kon moom war naa xam ci boppam ne warul jóg di wax ak nit ñi ak bëgg leen a wommat jëme leen ci seen borom lu dul ne ci xam-xam la ko mën a jaare xam-xam boobu lu ñuy xamantu waaye dañ koy njàng mu wér am ci loo xam ne mën nga cee gindi ku yow waaye mën nga cee gindi ku la topp loolu mooy li jiitu ci mbir yi njàng mooy jiitu xam-xam mooy jiitu kon ñi ngay gis ñu taxaw ci pénc mi wala ci ëtt bi rek tàmbalee woote te fekk ne xam-xam bi ci boppam ñorut wala xam-xam bi ci boppam dégg ga ca war daanaka amu ca ak yeneen yoo xam problème mu xam-xam rek dafa am fi mu toll nii loolu kooku dafa tëb mbir mi waaw kooku dafa tëb mbir mi nit ki dafay xam ba mu noppi door a génn kii ñaareelu mbir ba mooy maanaam tarbiya wala boog tazkiyatu nafs maanaam nga sellal sa bakkan ndax bakkan kat faaw ñu xam ne li mag ñi doon wax wala li mutasawifa yi doon wax ne bakkan li yàlla bëgg ci lu màgg moom bakkan lu toll noonu la bëgg waaye fi yàlla toll ci màgg lu toll noonu la bakkan suufee te lépp lu yàlla war a am moom bakkan pare na pour am loolu waaw pare na pour xeex pour am loolu su ko defee foofu lay bëgg a àggale nit ki tamit bëgg laa àggale nga tiim ñëpp bëgg laa àggale nga am daraja ci kaw nit ñi bëgg laa àggale ngay diine teeg mag ñoo xam ne ñoo la raw bëgg laa def ki gën ci adduna bi waaw bëgg laa def nit koo xam ne ku bëgg alal la ku bëgg nooflaay la ku bëgg nangam la nga xam ne boo demee bay julli sax bakkan dana fexe ba sa julli gi mu am lu mu ci surxal nga jàppandu ca moo xam ci wàllu rafetal koog nangam ak nangam ba man caa jàppandu ba nekk ku siiw sa njàngin meeg sa kii bi nga ci am même zikkar yi ngay zikkar ak kurus gi nga yor di werd ci biir kurus gi ci boppam bakkan dana la ci dugalal dara
su ko defee sa kurus gi nga xam ne boo koy yor suñu tool dina koy yor di kocc koccal te biir kocc koccal gi yaa ngi ci yëg sa bopp nag yaa ngi ci naw sa bopp lool ci tocc googu ngay def daa ci yëkkati sa bopp ci kaw nit ñi ak yu mel loolu bakkan moom moo koy def waaw moo tax sëñ Abbas wax ca wala falam ba ne seytaane noon bu mag la waaye daal bakkan moo raw te yéesi mbir te ay pexeem sakkan mooy jaaru xaay bu mooy lugat seytaane mooy lu yàlla buur bi mooy xiirtaane mooy def ci nit ak rëy te yàlla moo ko moom ka gën a tooñ mooy ko xëccoog mbir yee boroom moo xeeblu jaam moroomu jaamam yooyu yëpp bakkan a koy def moo xeeblu jaam moroomu jaamam mbas bakkan moom moo alak ña alku nos leen ci bakkan yéen gaa yi diine déglu leen ma wax leen ci ay wolof ak yu mel noonu ba bakkan daal yooyu yëpp moom moo koy def kon nag fexe ko bakkan kenn du ko rendi wala ñu faat ko wala duñ ko def noonu bakkan ni mu mel ak li mu bëgg da ngay fexe ba naxal ko noot ko ba mu bëgg li yàlla bëgg waaw loolu lañu tuddee tazkiya waaw ni mu tilimee nga koy fexe ba taqal ba dindi taq yooyu ak bëgg-bëgg yooyu yu ñaaw yooyu nekk ci moom nga fexe ba muy bëgg rek li yàlla bëgg waaw ñuy fexe li yàlla bëgg moo tax yàlla wax ne qad aflaha man zakkaha waaw qad aflaha man zakkaha kon loolu mooy ñaareelu mbir bi nga fexe ba sa bakkat bi mu génnee ci wàllum bëgg darajaam wàllum ngistalak wàllu bëgg kaweek bëgg jiiteek bëgg maa fi gën ak maa fi raw ak ngistal ak yooyu yëpp daanaka mu génn ci kii bi loolu mooy ñaareelu mbir bi loolu faw nit ki daf koy entraîner avant door a génn waaye du ne cëpp taxaw ci digg ëtt bi rek léegi su ko defee daanaka mu ngaangee benn ngaa sa gaay ne ko yaa fi raw mu daati yëg loolu ci xolam wala mu fëgg dënnam su ko defee daati yàq li mu doon liggéey lépp ñetteelu mbir bi mooy mu sellal ab xolam ci bëgg leneen lu dul yàlla loolu la mutasawwifa yi nag loolu lañu tuddee al aghyar wala ñu tuddee ko al ghayr ak lu ñu tuddee al ghayriya al ghayr mooy keneen al ghayriya mooy leneen ñaar yooyu yëpp da nga cee war a dañ da ngaa war a dañ ci keneen da ngaa war a dañ ci leneen waaw abdan lahu mutaarihan bayna al wara ghayriyat al ghayri wara maanaam leneen ak keneen yëpp ngay sànni ca gannaaw taxawal yàlla kese moom mooy fees sa xol loolu nag ci la mutasawifa yi di waxtaan di wax ba dem ci ba àgg ci lu ñuy wax alfanaau ani zaat am da ngaa bëgg sa jabar bëgg sa doom bëgg sa bopp bëgg njiit bëgg a jiite réew mi bëgg a jiite jàkka ji bëgg nangam bëgg yu bari bëgg yooyu yëpp nag da nga ko war a waddal taxawal bëgg yàlla kese waaw foofu ngay àgg nag ba àgg ci walladina amanu ashaddu hubban lillah yii nag moom la nit ki war a jaar nag ci xalwaam boobu muy def wala boog ci wéet googu muy wéet boppam ak suul googu muy suul boppam ci ardul xumul yii la fay nekkee yii nag mooy dem ba ñor ci moom nga xam ne léegi yooyu duggatu ko dafay tul ku koy tagg ak ku ko xas dafay tul ku koy ŋàññi ak ku koy jay ak ku koy kii dafay tul tamit di gis boppam ci li muy jëf ak yooyu yëpp moom daf koy loola mënatu koo dugg fekk ne belendewu na ba pare door a génn ci biti waaye su tëbee rek taxaw ci biti dafay neexa bëmëx li wolof di wax ne ku wéeruwul yomba bëmëx misaal bi mooy da ngay gis ay misaal yu bari yoo xam ne daf lay won loolu benn commerçant ngi nii boo xam ne fu mu toll rek mi ngi ci client yi di dikk ak di dem muy jaxasoo ak ñoom ak di jaay di jënd di nangam di kii est-ce que jàpp nga ne duggante boobu muy duggante ak client yeeg ci biir marché beeg xumbaay bi est-ce que jàpp nga ne loolu moom mooy lii tax muy réussir dëgg-dëgg wala lii tax muy réussir mooy jamono ji muy toog moom kese ak boppam akub kayeem tàllampam bu ndaw toog moom kese biir wi amul dara amul muy calculer di bind di calculer di defar di kii foofa loola mooy réussite bi foofu la nekk waaye nekkul ci rajloo gi nekk ci biir marché bi ak yu mel noonu kon nit ki du ci bi mu nekkee ci biir nit ñi boobu la ak mbiram mi ngi mat kañ moom bi mu toogee moom kese loolu la mutasawwifu ne du tee xalwa waaye léegi nag baat bi dafay dem ba
mbir yi jaxasoog ay njabar ak ñu naan day xelwaag day nangam fekk moom ay yëfi seytaane rek la fa nekkee su ko defee baat bi ci boppam xiima jim amoon wala maanaa jim amoon day dem ba wàññeeku ci ñenn nit ñi waaye ba tey dafay des di am maanaa ji nga xam ne moom la ko mutasawifa yi kii woon mooy nit ki wéet gi muy wéet ak boromam kese kooku dana ci xalaat yàlla dana ci xalaat boromam loolu nag travail bi nga xam ne moom lay def ci moom lu rëy a rëy la lay def waaye su fekkee ne ñun suñ adduna bi yépp ci nit ñi lañ ko fas yéene nekk su boobaa ñun duñu xam suñu bopp ñun waaw duñu xam suñu bopp te bu ñu xamul suñu bopp duñu mën a woote ndax su fekkee nit ki suñ la jayee nga daati jayeexu nga xamoo sa bopp yow waaw beneen nit a ngi nii boo xam ne dafa bëgg am lu mu waxtaane ak borom ak nit mu fekk ko nag ci benn biir wi wala benn sabar masalan ngeen baal ma ci baat bi ñu toog te tëgg maa ngi nii tiim leen ñu war a waxtaane lu am fayda kii wax li muy wax moom ci boppam du ko mën a teewlu pour wax ko mais kii déglu tamit amul fu mu ko dégloo sa parce que xumb yi mu nekk la faaw ñoom ñaar ñu ne sama waa ji xoolal faaw ñu génn fii dem toogi fële nga xam ne dara nekku fa pour mën a régler suñu problème nit ki pour mu nekk nit wala pour mu kii faaw mu am ab làqatukaayam faaw mu am fu mu suul boppam laata dara di am mu fexe ba foofa mu yàgg fa am fa diir boo xam ne ca lay ñoree ca lay régler yi mu kiwul yëpp door a génn ci nit ñi su ko defee mbir mi door a am njariñ kon nit ki manhaj boobu la war a doxee ci wàllu tarbiya ak kii mu tolloog waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxoon waaja ne ko amsik alayka lisaanaka wal yasaaka baytak wabki ala xatiatik waaw téel saw làmmiñ na la sa kër doy nga xam ne toogal sa kër jàpp sa jàmbur tey nag di jooy ci sa bàkkaar yi nga xam ne moom ngay def loolu du caagee ne moom ngay continuer di def loolu mooy jamono ji nga xam ne fa nga war a suulee sa bopp foofa waaw xadis boobu Abu Daawud moo ko solo ak Tirmisi ak Bayhaqi ñu jële ko ci Uqba ibnu Abi Amir kon xam naa ne loolu ak luy dolleeku la ci yaatal gi nga xam ne doon nañ ko def ci li nga xam ne moom mooy xikma jooju di xikma fukkeel ak benn incha allahu taala xëy na suñu dellu siwaatee ñu ñëw ci xikma ji nga xam ne mooy xikma fukkeel bi ak ñaar wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad walhamdulillahi rabbil alamin